asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ci guddik talaata gile li ci gën a fës nag doon gannaaw nawet gi nga xam ni jeex na ci réew mi yëpp li ci gën a fës mooy daanaka seddaay goo xam ne dana tàmbalee dugg nànk-nànk ci goxu réew mi rawatina guddi gi jàpp bërsët gi waaye mbokk yi bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi nag dana tàngaay gu tar sax la ñuy nemeeku ca boori bëj gànnaar ak penku ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu animation satellite dana wane tuuti niir ay niir yoo xam ne nag dana jugee géej doxantu jëm ba boori bëj gànnaar Sénégal jàpp Mauritanie ak boori Mali muy xoolee ci guddik tey gi la jëm nag ba lëg ci suba dana am asamaan su leer dana am tuuti niir nag yu doxantu ci yenn gox réew mi waaye asamaan su leer mbokk yi moo fi gën a fës bu ñu xoolee nag ngelaw li dana jógee boori bëj gànnaar ak penku wàcc nag ba boori bëj Saloum ba tax na température yi dana dal bu baax dana féex mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori Thiès fukki degré juróom-ñeent lañ fay xaarandi dana jëm nag ba ñaar fukki degré ca boori Fatick ak Kaffrine waaye tam ñaar fukki degré benn la ñuy sentu ca boori bëj Saloum réew mi mbokk yi température yi dana gën a kawe ca boori bëj gànnaar ak penku ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré ñeent la ñuy xaarandi ca boori Podor waaye tamit Matam ak boori Bakel Ndakaaru température dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñeent muy température bi gën a kawe ci guddik tey gi la waaye tam ñaar fukki degré ak ñaar mbokk yi la ñuy xaarandi ci boori Mbour jàpp Petite Côte bi mbokk yi ëllëg ci talaata gi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës ngelaw li nag dana tàmbalee di jugee boori penku dugg si biir dëkk bi ba tax na température yu kawe la ñuy xaarandi ca boori Louga waaye tamit Linguère jàpp Kaffrine waaye tamit ca Matam ak Bakel foofee température yi dana dalee ci fanweeri degré juróom-ñett jàpp juróom-ñeent mbokk yi ca boori bëj Saloum ak li des ci digg réew mi boo boori Ndar ak boori Podor foofee température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré juróom-ñaar mu wéy di doon tàngaay ci gox yooyu le waaye tàngaay boobu nag mi ngi gën a fësee ca gox yi njëkk lim maanaam ca boori penku waaye tamit Louga Linguère ak boori Kaffrine Ndakaaru nag dana am température yoo xam dana dal li ko waral nag mooy ngelaw li mi ngi jógee géej ñëw nag ci capitaluk Sénégal muy presqu'île du Cap-Vert ca Ndakaaru fanweeri degré ñett la ñuy xaarandi ci diggu bëccëg bi mbokk yi ci tënk gannaaw nawet gi nga xam ne weesu na ñi ngi tàmbalee di am daanaka féexaay ci guddi gi jàpp bërset bi muy maanaam ay température yu dal ci gox yu bëri ci réew mi guddi gi jàpp bërset bi bu ne ba ci diggu bëccëg gi nag dana tàng sax lool li ko waral nag mooy ngelawu penku bi nga xam ne mi ngi tàmbalee di jóge ca boori Mauritanie ak Mali waliyaan dugg ci biir dëkk bi ba tax na température yi dana dalee ci fanweeri degré juróom-ñett ba juróom-ñeent ca yenn gox yi mbokk yi li ma doon xibaar yi mën ngeen nag wéy di ñu topp ci suñu xarala yi rawatina nag ci Facebook ci X waaye itam ci Instagram YouTube ak www.anacim.sn dig daje mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf